asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokki jullit kenn ku ci nekk ci ñun saa yu tëdd guddi war a nelaw te jàngul ñaan gi mu war a ñaan seytaane day ñëw fas aw yaramam ñetti fas-fas nga xam ne guddi gi yépp dafay tàyyal nelaw rekk lay bëgg réveillam sax mën naa sone waaye day tàyyal su demee sax ba bëgg a jóg seytaane day ñëw Back to sleep, you still have 10 minutes. Come back to sleep. waaye nag saa boo tuddee turu yàlla seytaane daw su ko defee nag saw yaram tàmbali di sawar benn pas-pas daal di fecc ko nag mbokkum jullit su boobaa jógal nga dem jàpp ji war a waajal waxtu julli seytaane nag duñu bàyyi mukk saa bu nekk day bëgg diñu gàllankoor heure bii nag ndox mi day sedd lool foofa nag la seytaane di profitoo ñëw ngir gàllankoor la ci waxtu julli kàddu gi di a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim kàddu la koo xam ne seytaane daf ko ragal lool saa bu ko déggee day daw ndax attanu ko kon jullit bi fu mu nekk nay tudd boromam tabaraka wa taala tey muslu ci seytaane su ko defee nag nga daal di jàpp ci jàmm ak salaam boo jàppoo ba noppi nag saw yaram daal di sawar beneen pas-pas daal di fecc ko waat su ko defee nag nga am cawarte waaye nag mbokkum jullit su boobaa dawal nga dem julli ji seytaane nag duñu bàyyi mukk ndax yitteem yépp mooy gàllankoor ñu ba duñu mën a def li ñu yàlla sant su boobaa boo lelee ca sajaada war a waajal julli seytaane day dellu si waat You can't do this. And you have 2 hours left of sleep. You have to be up by 8 o'clock. Did you message Jessica? Allahu akbar. waaye nag saa boo kabbaree tudd baatub yàlla seytaane daw du ko attan mukk soo jullee ba noppi nag saw yaram sawar pas-pas ba mujj woon nag daal di fecc ko su boobaa nag bés bi yépp dangay ànd ak jàmm ak xel mu dal bu dul loolu nag bés bi yépp dangay tayal te sam xel du dal kon yal na nu yàlla musal ci pexem seytaane te saxal ñu ci siraatal mustaqim mbokkum jullit am na benn leeral bu ci nekk waa ji bi mu jógee di julli dafa jàpp lal sajaadaam ci saalam daal di julli li war nag ci mbokkum jullit bu góor bi saa bu jógee suba ba jàpp ba noppi mu daw ci jàkka ja julli ji ndax lii la borom bi santaane tabaraka wa taala yal na nu ci yàlla saxal te saxal ci mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullah